asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi leen nuyu baax di leen ziar di leen jaajëfal baax ci topp gi ci mboolem maalu jokkoo gi nekk ci TikTok bi Teben Techno 1 bu fekkee ci YouTube bi Teben Techno ñu jaajëfal baax ci topp gi. xam naa vidéo bi tey bi mbokk mi day laaj bu fekkee da nga bëgg a télécharger benn vidéo jaarale ko ci Facebook ci téléphone iPhone nooy def loolu nag dañuy di ci mën a tontuwaale ki nga xam ne day bëgg télécharger vidéo ci YouTube jaar mu bëgg mu wàcc galerie am wala moo xam ci Instagram la wala ci YouTube la yu demee noonu léegi c'est simple bu nemee App Store dañuy diggu ci télécharger application bi ñuy wax Black Hole application bi moo nekk ci kaw man ne lu am saaru cercle ci biir mooy Black Hole léegi de saa man am naa ko pare léegi dañuy génn pour ñu gagner du temps léegi application baa ngi noonu ci flash bi léegi ñu dem Facebook wala fu ñu mën a jaar ci YouTube wala nu mu demee fu mu mën a doon rek pour ñu am benn vidéo. le patrimoine publié ko Facebook gis naa vidéo bi bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne sénégalais yu riche lañu. non tey na ma discussion am na débat am na bañ àggee bañ waree lim gis ne gis na ko loolu laa war a fay xool nañ ko ba ma d'accord fay naa ko jeex na dama lay wax rek loolu moom moo am. mënoon naa nag bokk tey ci ñu yor ay millions wala ay milliards. dañuy dem ci Black Hole te mooy application bi ñu bës ko suñ duggee dañuy bës fii cercle bi nekk boo xoolee saaru cercle bi gis nga ñu passante tuuti léegi ñëw na léegi dañuy bës fi nga xam ne mooy fi ñu bind vidéo am tomb yi ci kaw fa la ñuy bës léegi bi ñu bësee danañ gis ne vidéo bi wàcc na sax ñaari yoon ndax dañ ko bësaat léegi bu ñu xoolee ci côté bi am na ñeenti tomb yu taqaloo ñeenti tomb lañuy bës léegi bu ñu ko bësee am na fi ñu bind chef ci kaw mooy enregistré ci français ñu bës ko suñ ko bësee gis nga vidéo bi dugg na ci suñu téléphone léegi ñu génn dem galerie bu ñu duggee galerie gis vidéo bi ci suuf gis nga vidéo bi moo nekk nii moo koy kon jaa ngeen jëf ci beneen vidéo incha allah.